أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci wàllu takk sëy mbokk yi ci wàllu takk sëy kiy ñaan lan lay wax kiy maye lan lay wax ak kiy jàng xutba bi te mooy ñaan gi rek xam naa nag takk sëy moom lu compliqué jàngale la ci Sénégal ndaxte anam yi daa wuute niñ koy defee daal bari na te bokkul ndaxte kenn ku ne xam ne ne Sénégal moom kuréeli diine yi ak këri diine yu bokkul yi dafee bari kii day bokk ci tarixa bee kee bokk ci tarixa ba ca des duma tudd turu benn tarixa wala kii bokk ci kuréel gii wala kuréel gee te ñaare mën naa am tarixa bi na muy organiser wàllu takk sëy ak beneen tarixa ba du bokk kuréel gi itam mën naa am du bokk ak beneen kuréel wala du bokk ak tarixa yi yooyu yëpp day am waaye li amoon solo rek nga xam ne moo doonoon sunna mooy yàlla xam ne ne takk sëy weesuwutoon lu dul rek xutbab sëy weesuwutoon lu dul imaam bi wala nitug diine ki wala ustaaz bi wala jàngalekatu diine bi boroom xam-xam bi dajale ñaari way dencante yi muy ku góor ki nga xam ne mooy borom kër gi ak soxna si muy ku jigéen ki waar leen ci yan àq la góor gi ameel ku jigéen ki ak yan àq la ku jigéen ki ameel ku góor ki ak wan yoon la leen sharia tënk ci wàllu sëy ak yooyu rek loolu moo ko taxoon a jóg ay waaraatew la woon ak yeete rek waaye daa mel ne dañ ci indi yoo xam ne nag moom tabaarakallaahu ci njàngale mag yi la loolu itam tey dañ ci fas yéene indi boo xam ne benn anam la ci ni ñu takkee sëy incha allahu rabbi ñu fas yéene koo séddoog mbokk yi bala maa dugg ci anam gi nag mooy damay leeral ne wàllu takk sëy ci ñett yii lay nekk ñett ñoo koy séq takkum sëy ñett ñoo koy séq ñetti acteurs yi ku njëkk ki mooy kiy ñaan ku ñaareel ki mooy ki koy may ku ñetteel ki mooy kiy jàng xutba bi xam naa ñaan gi rek mooy ñaan gi rek ndax li ñu tudde xutba bi moom du xutba ci li tax ñu naan xutba waaye ak ñaan la rek mbokk yi kon ñetti ñaangoog kiy ñaan ki koy may ak kiy xutba ma njëkk ci kiy ñaan lu muy wax kiy ñaan ginnaaw a'udhu billahi min ashaytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim day jàng fatiha ba mu jeex bu jàngee fatiha ba mu jeex mu teg ci lii muy lan muy alhamdulillahi tabaraka wa taala waxdah wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dah alhamdulillahi alladi axalla annikaaxa wa xarrama assifaax acuudu billahi min alshaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim yaa ayyuha alladina aamanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida amma bacd fa inna fulanan ragiba fiikum fulanatan wa farada laha min alsadaaqi kada wa kada fa ajibuuh lii lay wax ñetti yoon waaye nag dinaa leeral leen inna fulanan bu ne fa inna au lieu que fulaanan day tudd turu góor gi nga xam ne moom la ñuy ñaanal soxna fa inna moodu silla raxiba fiikum fulaanatan nga teg ci jigéen gi ñuy ñaan muy daba ture kon man nga ne fa inna moodu silla raxiba fiikum daba ture wa farada laha min as-sadaaqi kada wa kada gi itam bu dee dañoo tuddub som min as-sadaaqi bu dee fukki junni la nga ne fukki junni waaw wala asharatu alaaf bu dee tudduñu can nga ne sodaaqul misli rek bu dee daa am can gu ñu fixé ca dëkk ba wala gox ba nga xam ne ku ñuy takkal soxna lool ngay joxe nga tudd loolu waaye nii daal la ñuy ñaane kii ñaan lii lay wax ñetti yoon muy day jàng danaan a'udhu billahi min ashaytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim jàng fatiha ba mu jeex su fatiha jeexee mu teg ci alhamdulillahi tabaraka wa taala waxda
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح تكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يعني أما بعد فإن مود سلة رغب فيكم دبتري وفرض لها من الصداق صداق المثل mooy bu fekkee tudduñu genn can benn somme bu ñu fixé amu fa boo xam ne moom la ñu baaxoo di joxe ca bu ñu fixé daal boo xam ne moom la góor gi war a jox ku jigéen gi maanaam sadaqul misli bu fekkee daal daa am can yu ñu baaxoo ci gox ba nga xam ne ku ñu takkal soxna moom ngay joxe boo ne wa farada laha min as-sadaqi sadaqal misli ngay wax waaw mais bu dee fixé wuñ dara nag ca koñ ba nga xam ne kenn ku ne yaay xool loo man kii joxe fukki junni kii joxe juróom kii joxe 1 million kii joxe 3 kii joxe laneen da ngay tudd som ba rek daane fa ajibuhu mu jeex aywa ñu ñëw ci kii maye lii lay wax moom itam danaan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha ba mu jeex bu jàngee fatiha ba mu jeex mu daal di wax alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah daal di ciy tekk allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-haq wa sayyiduna muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallam rasuluhu wa ba'du faqad khatiba fulanun fulana faqad khatiba yani fulanun mu ne Moodu Silla fulana nga ne Daba Touré wa zawwajtuhu iyyaha ala barakati llahi tabaraka wa ta'ala wa shartihi bi idni waliyiha wa ala sadaqi mithliha wa shartu fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin fashhaduhu maanaam fashhaduhu daal di teg subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lii itam ñetti yoon la koy jàng kon kii ñaan la muy jàng muy ginnaaw fatiha alhamdulillahi tabaraka wa taala wahdah ba àgg ca wa farada laha min as-sadaqi kada wa kada fa ajibuhu ñetti yoon la koy jàng kii ñaan kii may itam li commencé ci ginnaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim al-fatiha ba muy jeex ak alhamdulillahi wahdah ba fi muy àgg ci aw tasrihun bi ihsanin fashhaduhu moom itam ñetti yoon la koy jàng loolu la leer na leer waaw kon kii maye ma baamuwaat li muy wax kii maye danaan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha teg ci alhamdulillahi wahdah alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-haq wa sayyiduna muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallama abduhu sallallahu ta'ala alayhi wa sallama rasuluhu allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-haq wa sayyiduna muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallama rasuluhu wa ba'd faqad khatiba fulanun fulana fulanun bi nag turu góor gi ñuy may lay doon fulana turu jigéen gi ñuy maye lay doon kon faqad khatiba Moodu Silla Daba Touré wa zawwajtuhu iyyaha ala barakatillahi tabaraka wa ta'ala wa shartihi bi idni waliyiha waaw wa ala sadaqi mithliha wa shartu fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin fashhaduhu loolu nag mooy su fekkee kii maye dañ koo délégué maanaam kilifa gi ki nga xam ne moo sañ a maye ndaw si daa am ku mu jox ndigal mu mayal ko ndaw si waaye su fekkee kilifa gi mooy mayal boppam kon bi idni waliyiha gi du ko ci boole waaw nga xam ne mu ne faqad khatiba Moodu Silla Daba Touré wa zawajtuhu iyyaha ala barakatillahi ta'ala wa shartihi daane wa ala sadaqi mithliha rek wa shartu fa imsakun bi ma'rufin aw tashrihun bi ihsanin fashhaduhu kon wax naa kii maye li muy wax wax naa kii ñaan boog kii ñaan laa njëkkee wax naa kii ñaan li muy wax
wax naa kii maye li muy wax kenn ku ne li ngay wax danga koy wax ñetti yoon suñ ca paree nag am nag ku jàng ñaan gii may bëgg a wax loolu la ñu tudde xutba nag fii ci ñun waaye ak ñaan la rek muy lan dañuy jàng a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim moom miy tëj a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha ba mu jeex su paree mu teg ci yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba mu baatu raqiban ñetti yoon 3 marrat 3 fois kon raqiban raqiba su paree teg ci ñaan gumman fatiha ikhlas falaqi nas ayatul kursi alam nashrah lu man daal mu teg ko ci rek kon nii daal la ñuy takkee sëy wax naa kii ñaan li muy wax ñetti yoon kii maye li muy wax ñetti yoon ak kii xutba mooy kii ñaan rek kii tëj ñaan gi mbokk yi kon ñu ngi taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yee gën a yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam